mu ne leenati ci dëgg maa ngi leen koy wax am na ñi fi taxaw ñoo xam ne duñu dee te gisuñu nguuru yàlla ñëw ak doole. juróom benni fan ginnaaw gi Yeesu àndoon na ak Piyeer saak ak Yowaana mu yóbbu leen ñoom rekk fu wéet ci tund wu kawe lool. foofa jëmmam soppeeku ci seen kanam ay yéreem di ràyyi ràyyi weex tàll te fóotkatu àddina mënuleen a weexale nii. noonu ñu gis yonent yàlla Iliyaas ak Musaa di wax ak Yeesu. Piyeer daldi ne Yeesu, kilifa gi, bëgg nañu ci suñu teew fii nanu defar 3 mbaar, benn yow, benn Musaa ak benn Iliyaas. fekk xamul li muy wax ndaxte tiitaange jàpp na leen ñoom ñett ñépp. noonu niir móor leen te baat jibe ca niir wa naan, kii mooy sama doom ji ma bëgg, ci moom laa ame bànneex, déglu leen ko. ci saase taalibe yu xool waaye gisatuñu kenn ku dul Yeesu rekk. bi loolu amee ñu wàcc ca tund wa. bi ñuy wàcc nag Yeesu sant leen ne, bu leen nettali kenn li ngeen gis ba kere doomi nit ki di dekki. ñu téye wax jooju ci seen biir di sotante xel ba xam lu ndekkite looluy tekki. noonu taalibe yi laaj Yeesu, lu tax xutbakat yi di naan Iliyaas moo war a jëkk a ñëw? Yeesu ne leen, waaw, Iliyaas dina jëkk a ñëw jubbanti lépp. waaye itam lu tax bind nañu ne doomu nit ki war naa sonn lu bari ñu xeeb ko dëddu ko. waaye maa ngi leen di wax ne Iliyaas ñëw na te def nañu ko la leen neex ni ko mbind mi waxe. bi nga xamee ne Yeesu ñëw na ba jege taalibe yi mu gis mbooloo mu bari wër leen te ay xutbakat di werante ak ñoom. naka la mbooloo mi gis Yeesu ñu waaru daldi daw nuyu ko. noonu Yeesu laaj leen, ci lan ngeen di werante ak ñoom? kenn ci mbooloo mi tontu ko ne, kilifa gi, rab jàpp na sama doom ba luuloo ko. saa su ko jàppee daf koy daaneel ci suuf, gémmiñ gi di fuur, muy yeyu ne jàdd. ñaan naa say taalibe ñu dàq ko waaye mënuñu ko. Yeesu ne leen, yéen niti jamono jii, yéen ñi gëmadi, ba kañ laa war a nekk ak yéen? ba kañ laa leen war a muñal? indil leen ma xale bi. ñu indil ko ko. bi xale bi gisee Yeesu nag, rab wi sayloo ko ci saasi, mu daanu ci suuf di xalangu, gémmiñ giy fuur. Yeesu laaj baay bi, lii kañ la ko dal? baay bi ne ko, li dale ci nguneem. léeg-léeg rab wi bëmax ko ci safara, léeg-léeg mu bëmax ko ci ndox ngir rey ko. soo ko manee yërëm nu te xettali nu. Yeesu tontu ko, nga ni soo ko manee? ku gëm man na lépp. ci saasi baayu xale bi wax ci kaw naan, gëm naa, dàqal ma sama ngëmadi. Yeesu gis nag ne mbooloo maa ngi daw wërsi ko, mu daldi gëdd rab wi nag ne ko, génnal ci moom, yow rab wu luu te tëx, te bu ko jàppaat. wax naa la ko. noonu rab wi daldi yuuxu sayloo xale bi génn. xale bi ne nemm mel ni ku dee, ba tax ñu bari ne, dee na? waaye Yeesu jàpp loxoom jógloo ko. xale bi daldi taxaw. bi Yeesu duggee ci kër gi, taalibe laaj ko ci pegg, lu tax mënuñu ko won a dàq? Yeesu tontu leen ne, yu mel ni yii ñaant yàlla rekk a leen di dàq. bi loolu amee ñu jóge fa jaar ci diiwaanu Galile. Yeesu bëggul kenn yëg ko, ndaxte muy jàngal taalibe yi ne leen, dees na jébbal doomu nit ki ci loxoy nit te dinañu ko rey, mu dekki ci 3 fan. waaye taalibe xamuñu lu wax joojuy tekki te ñemewuñu ko laaj.
bi nga xamee ne àgg nañu dëkku Kaparnayom te dugg ca kër gi, Yeesu laaj leen ne, lu ngeen doon waxante ci yoon wi? waaye ñu ne cell, ndaxte ñu nga fa doon werante ba xam ku gën a màgg ci ñoom. noonu Yeesu toog woo fukki taalibe ya ak ñaar ne leen, ku bëgg a jiitu na topp ci ginnaaw ñépp te nekk surgaab ñépp. bi ko Yeesu waxee, mu jël xale indi ko ci biir géew gi ba noppi leewu ko naan, ku nangu xale bu mel ni bii ci sama tur, man mi nga nangu, te ku ma nangu du man mi sax nga nangu, waaye ki ma yónni. bi loolu amee, Yowaana ne ko, kilifa gi, danoo gis nit kuy dàq ay rab ci sa tur, ñu tere ko ko ndax li mu bokkul ci nun. waaye Yeesu tontu ko, bu leen ko tere, ndaxte kenn mënula def kéemaan ci sama tur ba noppi di ma xarab. ku nu sotul far na ak nun. ci dëgg maa ngi leen koy wax, koo xam ni kii may na leen kaasu ndox rekk ndax yéen a ngi bokk ci man Kirist, kooku du ñàkk yoolam mukk. waaye ku yóbbee bàkkaar kenn ci ñi gën a tuuti ñi ma gëm, li gën ci moom moo di ñu takk doj wu rëy ci baatam sànni ko ci géej. boo xamee ne sa loxo mi ngi lay yóbbe bàkkaar, dagg ko, ndaxte ñàkk loxo te tàbbi ci dund gu wóor gi moo gën ci yow nga am ñaari loxo te tàbbi safara su dul fey mukk. te bu la sa tànk di yóbbe bàkkaar, dagg ko. nga lafañ te tàbbi ci dund gu wóor gi moo gën nga am ñaari tànk ñu sànni la ci safara. te bu la sa bët di yóbbe bàkkaar, luqi ko. nga pat te dugg ci nguuru yàlla moo gën ci yow nga am ñaari bët ñu sànni la ci safara. foofa sax yi duñu dee mukk te safara sa du fey. ñépp safara lañu leen di xorome. xorom lu baax la, waaye bu sàppee nañ lañu koy delloo cafkaam. am leen xorom te ngeen jàmmoo.